بجاه رسول الله أخيرا جاءنا ونحن على صدق ونفتفون بجاه مهدى وجاه من أنا بعدهم في caravane bi nga xam ne fondation Médina Baye ñoo koy def ñoo ngi ànd ak mbokki taalibe bi ñu ngi ci biir marché bi ci mbokki taalibe bi di barkeelu kenn ku ci nekk yaa ngi joxe li nga xam ne moom nga am ngir Médina Baye jëm ci kanam ñoo ngi ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi joxe seen ay barke ñoo ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla barkeelal leen yal na yàlla yokk leen ci zaahir ak ci baatin yëpp ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki taalibe yaa ngi nii taxaw ñoo ngi dugg ci biir marché bi mbokki taalibe di làmb seen poos yi di def seen barkeelu ci li nga xam ne moom la Médina Baye ca kaw woote muy fondation Médina Baye ca kaw tey ñi amal caravane fii ci Colobane ñoo ngi nii ci biir marché bi nag incha allah dugg place par place mais mbokki taalibe yeeg ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi def li nga xam ne moo nga mën incha allah kon ñoo ngi ànd ak mbokki taalibe yëpp incha allahu taala tapel Faydu Baye TV soo tapé Faydu Baye TV da nga am li nga ci bëgg a leerlu yëpp da nga ko fa gis incha allah rabbi incha allah yeesal Médina Baye mooy suñu yite waaw fondation Médina Baye ca kaw yaakaar naa ne kenn dootu ko laajteeti ci Sénégal waaw ñëpp xam nañ ko kon nag it soxla nañ taalibe yëpp ñu génn ñëw jàpp ci liggéey bi ñu mën a yokkaat suñu juma mën a taaral Médina Baye ba tey ku fa dugg sa xol sedd incha allahu rabbi mais nag ngeen ñëw jàpp ci combat bi ci bépp fànn incha allahu rabbi na nga ñëw de incha allahu rabbi waaw tapel dugg waaw ni ngay jàlle doo dagg billet rek daggal billet bi mën a jàll dagg leen billet bi doo ko jàll ah dagg billet bi doo ko jàll moom war nañ ko léegi nag yow kon ñoo ngi ànd ak Faydu Baye TV ci caravane bi nga xam ne caravane bi nga xamante ni waa Faydu Baye TV fondation Médina Baye ca kaw ñoo ngi koy amal macha allah kon mbokk yaa ngi noonu di joxe seen participation mbokki taalibi yu baax lañ fekk ci marché bi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi lamb sa poos di def nga xam ne Baye ba muy tabax jumaam ji dafa wax ne man am naa loo xam ne moom laay tabaxee jumaa ji wala am naa ay taalibi
kon ñoo ngi ànd ak Fayda Baye TV fii ci Colobane ci marché bi mbokki taalibe yi ñu ngi nii di jëflante ak mbokki taalibe bi yëpp ñuy joxe seen participation ci fondation Medina Baye ca kaw année bi nga xam ne moom la Baye doon tabax jumaa ji Baye dafa wax ne am na taalibe yoo xam ne mën nañu tabax jumaa ji waaye dama bëgg kenn ku ci nekk daf ci sa dërëm ngir yàlla ëllëg buy fay mu fayaale leen ngi dellu si kenn ku ci nekk ñu bëgg nga joxe sa participation ñoo ngi fii ci Colobane ba tey ci mbokki taalibe yi ñu ngi joxe seen participation fondation Medina Baye ca kaw awal caravane tey fii ci samedi ji le 10 mai incha allah kii bu daggee rek man dagg naa yéen sama jaar yi nga mooy sama jaar non moom damay dugalaale déedéet ko seet si déedéet ñëw ko seet si na après ngeen waxtaan bu ngeen ma war a seet si kay wax ne moom wuy ma moom affaire yi dañuy toll foo xam ne dafa yombul quoi bu bàyyi rek gisul leneen nga moo nekk nii non yow dagg ñoom tey dañoo dama koy bàyyi taw boo xamante ne mu ngi ci yàlla baax di liggéey rek pare na pour ànd ak yow di fay da xam lu may sax yokk ko doole gën a baax ca kaw mooy yeesalaat Medina Baye ba tey boo teewee ci kàddu bi nga gis ñu bind yeesal Medina Baye mooy suñu yitte te nga xamante ne lii moom lépp lu jëm ci Medina Mawlana Cheikh Ibrahima tey moo ko tax a jóg mais tey ànd ak liggéey bi kon ñooñu tey loolu la tey ñu taal bi ñu ko doole tey yow doomu aadama lu mu xeebu am programme am soo leen ko waxee suñ ko yëgee dinañ dagg seen i te ñëw defal la ko direct jàllaleel la ko kon ñun ñu ngi liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass da amul sikk na ñu ngi liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lan lañ tuddee seen bi muy Fayda Baye TV soo ko déggee rek sa xol bi dina sedd
parce que ñun moom ci faydu lañ naanee bàyyi rek la ñuy topp wallaay lancim suñu xol sedd na moo kon nag wallaay gëm nañ loolu wax dëgg yàlla moom li ñuy wax rek dama la seen fële laa toll seen la rek ma ne voilà sama waajaa nga ne le moo tax damaa def direct rek ñëw yegg si yow kon ñu ngi lay kontaanee bu baax kon dugal YouTube nga yokk ñu doole foofu ci Fayda Baye TV Fayda Baye TV incha allah rek yu bëree ngi foofu noonu mais nag tey su fekkee ne carte bi ma la daggal am na numéro téléphone boobu te loo bëgg a xam ci Medina Baye ca kaw man na soo ci wootee man wala nga jël sama numéro man maay président bi fii Dakar waaw ndi wéef bi ma bàyyi mooy sama numéro man maay président bi fii Dakar man maa jiite Dakar mais Fayda Medina Baye ca kaw fondation bi mu ngi fépp jamono ji ba tax na tey ñu dénk leen liggéey bu rëy ci biir Medina Baye muy reboisement bi ak assainissement ku ne xam ne loolu moom liggéeyu Cheikh Abdourahmane la woon tey kon mu ngi si suñ loxo ñun taalibe yi kon ñun taalibe yi nañ xam ne nag lii ñu ñuy jox nañ xool naka lañ mën a def ba liggéey bi ñu sëriñ bi sas ñu mën ko matal incha allah rabbi ñu ngi soxla naa la ci daal yow waaw nañ commencé rek incha allah. moom moo ñuy dimbale yeggaleel ñu lépp luñ bëgg parce que moom nekk na nit koo xam ne képp koo jaar ci buntam rek buñ la xoolee dañuy kontaan ci yow te yéen instant yéen ngi ci yoonu Cheikh Ibrahima parce que Cheikh Ibrahima lii rek la doon xamle ndaw yi góorgóorlu itte ba defar dara ci réew mi waaw parce que mbiram yëpp pour defar nit ñi la defar xolu jaami yàlla yi kon ku xolam rafet rek da ngay bëgg lu sell ku xolam rafet day bëgg lu rafet day bëgg lu taaru te yaakaar naa defar Medina Baye assainissement beeg yooyu ku bëgg lu taaru la bëgg képp koo xam ne ñëw na Medina rek gis na lii macha allah rafet na kon yàlla na leen ci yàlla may ndam ci barke Baye léegi yitte bu tax ngeen ciy dox yàlla na ngeen am lu kawe seen njor ci barke Cheikh Ibrahima macha allah jërëjëf macha allah. dinaa la woo incha allah. jërëjëf. départ bi léegi ñu ngi doon yegg bañ départ ñu ngi doon yegg. introduire ko. waaw d'accord lii mooy fondation Medina Baye ca kaw yeesal Medina Baye moo nekk suñu yitte mu nekk projet boo xamante ni tey dañ ko taxawal ci Medina Maolana Cheikh Ibrahima Niass muy liggéey bu am solo xalifa bi dénk ko liggéey tamit bu am solo muy jaarale ko ci loxo ansaaru diin mi nga xamante ni tey képp kuy liggéey rek ci faydu bi rek ci seen buntu ngay jaar muy lépp loo xamante ne reboisement la ak assainissement mu ngi ci loxo Medina Baye ca kaw tey liggéey boobu nag ñu nekk ci ñu ne tey loxo taalibe bi yëpp foo mu dugg ci parce que Baye nee na ku ko dërëmu taalibe yi defaral ko jumaam ji moo gën benn milliardaire defar ko tey su bëggoon rek benn milliardaire mën na defar jumaa ji balaa ñoo wax at bi jeex na jumaa ji mel nu mu war a mel mais tey ñu bëgg dërëmu taalibe yi dugg ci kon nag ñu ne nañ wàcc si terrain bi jaay suñuy carte barkeelu pour liggéey boobu mën a yemb ba tey ku ñëw Medina xam ne ndaw ñi kat ñu ngi liggéeyal Maolana Cheikh Ibrahima Niass waaw carte yi nag moom ñu ngi koy weccee ko 1000 francs waaye yow moom sa phase yu rafet yi moo waral dañ la ko defal 2000 francs waaw kon kaddu gaa ngi noonu jox. macha allah loolu rafet na ñu ngi rafetlu loolu bu baax tey sant yàlla di julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass liggéey bi rafet na am na solo lool li ngeen di def itam am na solo macha allah comme ni nga ko waxee jumaa ji su neexoon Baye mu yegg ci kanamam su neexoon Alaay Ablaay tamit mu yegg ci kanamam waaye bëgg taalibe yi nga xam ne amuñu doole barkelu moo tax mu ne nañ ko bàyyi noonu ku ñëw indi sa dërëm te ñaar dërëm nga def ci barkelu ci waaw loolu nag wax dëgg yàlla buñ demee ba ngeen yegg si fii nii ñu jotee ci loolu sant yàlla la waaw xanaa di ñaan yàlla rek yàlla barkeel te ma joxe sama participation rek te barkelu baax na jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen yal na yàlla dolli sutura defal leen jàmm ci barke Baye barke Allahumma salli ala sayyidina baax na jërë ngeen jëf